ñi ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne moo ñu gërëm loo lislaam muy diine mu yónni ñu leer goo xam ne day leeral xol yi di leeral xel yi di leeral jikko yi mu yónni ñu téere boo xam ne day leeral dunduk doomu aadama ci àddunaam di seede ne borom boobu ku wéet la kuñ dul bokkaale kenn la di saxal ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub suñu borom la di ndawam mooy ki yàlla wax ne ko innaka la ala xuluqin azim yow day yaay borom jikko ju rëy sallallahu alayhi wa sallam bokki jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu andil diina ju mat sëkk loolu li muy wane ne kon moom nit la ko mat sëkk ci lépp ci jikko ak ci bind ku mat la ci ay jikkoom waaye ku mat la it ci ay melokaan yoo xam ne melokaan yi yàlla gërëm la ci nit ki muy melokaan yi nga xam ne moom la ko yàlla takkal muy ay takkaayam bokk na ci melokaan yooyu yittewoo gu mu yittewoo woon aw yaramam muy koo xam ne kii daf daan yittewoo lool yaramam set muy digal jaam ñi it ngir ñu setal seeni yaram di setal ay loxoom bala muy lekk ak bu lekkee ba noppi ak bu liggéeyee ba noppi ku xeroon la lool ci jëfandikoo soccu ku xeroon la lool ci jëfandikoo soccu foo ko fekk soccu baa ngi ci gémmiñ gi sallallahu alayhi wa sallam ku daan wattu wàlli yaramam la yaram wi fépp la daan toppatoo ak di ko seet ngir mu set lépp luy niru tilim tilim ci aw yaramam daf ko daan setal daf ko daan dindi di wat ay mustaasam di lelli ay wexam di wat ay poqutaanam di wat ab nëqam da daan digle set di soññ nit ñi ngir ñu set sori tilim ak lépp lu xeetoog tilim ndax set li muy waral mooy laab set dafay waral wér gi yaram set dafay tax am xel wér set mooy fóot ak ruux moo tax mu daan wax ne yàlla ku laab la ku set la bëgg na aji laab bëgg na aji set yàlla ku tabe la mu ne yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku set la koo xam ne kii dafay bëgg set ku tabe la koo xam ne kii ku bëggoon tab la waaye ku mënoon a maye la koo xam ne kii ku bëggoon ak may la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan yittewoo karawam la di setal karaw gi di ko peñe ba mu jekk anas dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon lu muy fóot karawam la ak di ko diw di ko peñe di peñe ab sikkimam ba mu rafet ku bari woon nit lu muy muur boppam la muy loo xam ne da daan suturaal bopp bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan toppatoo ay bëtam la ibnu abbas radiyallahu anhuma dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn tusngal boo xam ne moom la daan tusngaloo bët bu ci nekk daana ko tusngal ñetti yoon ku daan toppatoo ay bëñam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw lekk day jël bant sekkar ñi bëñ ñi muy wax ne way sekkar ñi seeni bëñ day way baax lañu ci samaw xeet ñu ne ko ana ñen ñooy sekkar ñi yaa rasulallah mu ne ñi nga xam ne dañuy xàll seeni cër seeni loxo ak seeni tànk bu ñuy jàpp
ak ñi nga xam ne dañuy sekkar ñi seeni bëñ bu ñu lekkee ba noppi. kon sekkar ñi ci wàllu njàpp mooy sekkar ñi gémmiñ gi mooy fóot ko galaxndi ko saraxndi ko itam ci bakkan bi ba mu set. bu fekkee ne ñam la mu jël bant sekkar ñi ñam yi nga xam ne ñoo des ci gémmiñ gi ñoo des ci diggante bëñ yi. muy wax ne malaayika yi amul lu leen gën a metti ñu gis ab jaam muy julli fekk bëñ ya ay tilim tilim wala ay desiti ñam ma nga ca. bokk na ci yittewoo gu mu yittewoo woon ay bëñam ak yittewoo gu mu yittewoo woon gémmiñam di set di am xet gu neex. ngir li koy wane mooy ku fonkoon soccu la ci jamonoom yépp buy julli buy jàpp bala muy nelaw bu nelawee ba yeewu day fóot gémmiñam ba mu set waññeeku it nag di ko digle di digal jaam ñi ne leen bu nekkuloon aw tiis ci samaw xeet kon danaa leen digal julli gu ne ngeen fóot seen gémmiñ ngeen soccu seen gémmiñ. muy wax ne soccu day laabal gémmiñ waaye nag day tax borom bi itam bég ci yow. kon bokk yi soccu lu mat a fonk la ndax suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam daf koo fonkoon. ku daan toppatoo ay yéreem la ak aw melokaanam. ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosoo koo gis mukk te ay yéreem setut te aw yaramam setut. buñ ko masaan laaj dafay wax ne yooyu ci jikko yonent yu jëkk ya la bokkoon. moo tax sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangu yonent yi moo gën a set ci bindeefi yàlla yi aw yaram moo gën a set ci bindeefi yàlla yi ay yére waaye moo gën a set ci bindeefi yàlla yi ci néegam ak ci jataayam. loolu jullit bu ne war na ko cee roy muy set. wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësta gis ku ko gën a rafet xar kanam ku ko gën a set yére. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan taaral boppam la di soññ jullit ñi it ñuy taaral seen bopp yaram wi nay set yére yi ñuy teg ci kaw yaram wi it set. muy wax ne yàlla dafa rafet moo tax mu bëgg lu rafet. ku daan sàmmanteeg jamono yi la itam bu amee ay gan yuy dikk ci moom dana defaru waaj defar aw yaramam sol ay yére yu rafet. bu Tabaski wala kori masaan ñëw mu sol ay yére yu rafet su bisu àjjuma masaan ñëw muy sol ay yére yu rafet. muy wax ne rafetal leen seeni mbubb rafetal leen seeni waruwaay bu ko leen gis xam ne yéen ay sang ngeen ci doomu aadama yi. ku daan yittewoo setu këram la ak néegam ak jàkkaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësta gis ci këram wala jàkkaam luy nuru tilim tilim wala luy nuru fënd ndax dafa bëggoon jamono bu ne bu duggee ci jàkka ji fekk mu set waaye bu duggee ci néegam it fekk mu set. muy soññ nit ñi ngir ñuy setal seeni néeg di setal seeni jaamukaayu yàlla. ku daan yittewoo la it jàkka ji set lool da daan am mbégte lool bu dikkee fekk jàkka ji set bu dikkee fekk këram set day am mbégte lool. wax nañ ne am na benn jigéen boo xam ne moo daan bale jàkka ji yàlla dogal na mu faatu te kenn waxu ko ba mu toogee benn bis ñaari bis gisu ko mu laaj ko ñu ne ko kooku day faatu na mu ne lan moo tax waxu leen ma ko. daal di dem ci bàmmeelam taxaw ci ko bàmmeel bi daal koy jullee daal koy ñaanal. kon ku yittewoo woon la setuk jàkka yi ak setuk néeg yi. kon loolu jullit ñi war nañ cee roy seen yonent sallallahu alayhi wa sallam fexe ba seeni kër set fexe ba seen jaamukaay yàlla set fexe ba seeni yére set fexe ba seeni yaram set. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu xamoon la ci baat bu neex. muy koo xam ne kii bu masaan jàng xol yépp dañuy kontaan ndax baat bu neex bi moo tax mu bëggoon jàng ku koy jàng nga jàng njàng mu neex di wax wax ju leer ju rafet joo xam ne ni day gërëmloo borom bi subhaanahu wa taala day gërëmloo malaayika yi nga xam ne ñoo lay déglu day gërëmloo it jullit ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa wet. bokk yi Ibnu Abbas dafay wax ne set lii wane ne ci gëm yàlla la bokk. mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo bëggoon lool
xaw tuuti rek mën a set waajib la xaw tuuti rek mën a set waajib la kon nañu set ci suñu yaram nañu set ci suñu yére nañu set ci suñu ay barabu liggéeyukaay nañu set ci mbedd mi ñuy dox nañu set ci bépp barab boo xam ne nii barabu nit la boo xam ne nit dafay dëkk allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhab an-nar ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين